ziar na len beugé na len ci lolé nek ma am ngeen jaan sama waxi sanki dina mel ndam jeexintal tay ji ne de ko julli 2h ba paré manam 14h15 bu ko def rek jappal erreur ki France 24 songo dina fa waxtane lu am yu am solo am solo am solo li nga xamanteni ben opposition ñewu ko genn diko wax ci télé mom dina ko fa wax li nga xamanteni ni tamit ben li nga xamanteni mom na nguru Macky Sall yu bon yi mi def diko neub tamit lepp dana ko fa wax dina clamer Macky Sall ak aduna bi ak note gi note sénégalais bu lolou wesso tamit ki 18h15 tamit fum joté jappal RFI di nga déglu lo mësul dégg di nga déglu ay programme di nga dégg ay gestion di nga dégg lo mësul dégg ci pro ki mo bax ki mo yaru ki mo am fit xam nga né yenn yi fit rek ko fay def ku nango jakarlo Macky Sall mi ni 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 ci jamono ji ñu ton ni xam nga né da nga am fit ya ngi dégg li nga xamanteni mom la opposition sénégalais yépp bañ mom lay def li opposant senegal yep ragal mom lay def fit ak ko may fit nan ko ñaanal yalla ki bu ñu recc ñu yaq ñun senegalais de yalla xam nako